soxna si. s'il te plaît. ça va. xamee woo. xam ma la. man la Madou footballeur. ban footballeur. footballeuru ñaari tali. footballeuru ñaari tali Madou. du Madou ma gisoon ca bitig ba. man la. tamit doon joxe téeméer ba pour ñu jënd kii. man la. wax nga dëgg Madou ça va. na nga def. nice. yaa ngi si jàmm. nice ça va bien. ani Maymuna. moo ngi fa. mi ngi si jàmm. yaa ngi ci noonu ba tey yaa ngi léegi Angleterre laay football ku nekk Angleterre. Angleterre laay football. yow bàyyi mbalag yi bàyyi mbalag ñaari tali ak Angleterre du benn. fa laa nekk de. yow mii ah waaw yàlla de mën na lu nekk moom kañ nga ñëw. yàggul ah dëgg la. kër gi maa ko moom laa ñëwoon seet ni. la ilaha illallah. macha allah waaye mun naa nekk de yàlla moom moo gën a gaaw 10 heures. ku moom oto bi. sama oto la. alhamdulilah rabbil alamin. dëgg la merci beaucoup. ça va bien muy mu naan kër ga di la namm di la jàmbar rek. mi ngi si jàmm. mu ngi ci jàmm ju bari barki démb rek mu ngi naan mu ngi réccu lim la defoon xam nga ñun moom bëggul problème bëggul tooñ nit nee na nga jéggal ko bu baax a baax. ndeysaan. mais quand même mi ngi si jàmm. mu ngi ci jàmm baax man kay sañ kii bee ma xaw a jaaxal Angleterre. xaaral ma woon la. loolu la. lii lan la. xoolal. kii kan la. xoolal. yow kii yow la di. mënumaa liir li ci des naa ko jox ñu liiral ma ko mais gëm naa dee ndax nelaw. gëm naa la wuy ma doon jàpp rek nga ñëw kër ga may mun a gën a jéggalu parce que dafa rus de. dafa rus toro fan yi sax dafa feebaroon. tey dama jàpp. non bul def loolu baa ma jox la coordonnées mi am nga ko ba tey. non yoroo indi ma jox la ko. ñu ngi fi dëkkoon nag. foo leen dëkkoon. tuxuwunu defuñu dara ñu ngi foofu ba léegi. jàpp ci rek nga ñëw fa tey. suba mën naa am ñu am fu nu dem ñëw fa tey dégg ñu teral la ba nga tedd te dara du yëngu may mun a moo la bëgg xam naa li ma la wax. amul benn problème naa fa jéem a jaar ngoon incha yow loo mës a wax def nga ko de. non dinaa fa jaar ngoon incha allah. ñu ngi lay xaar. noonu la àdduna ngi noonu boo góorgóorlee rek doon góor. man seet indiwuma fi daara. wuy ma man mii sa géer maa bëgg nga seetal ma. ay sama géer. yow xam nga ne loo bëgg yàlla nay jàmm de. waaw lii daal. Oumy Diagne indil ma lay bi foofu ci waañ bi. Adja Fall dégg naa seet rek ngay def ak noppaliku dangaa mën a seet doom day wax na ma ko macha allah. ñoom day dañoo bëri jikko ni fu mu làqu sax. xanaa ni dina baax pour essence. doom de joxaale ma ko 10 000 wax naa ko ba pare aal ma jox ko naa la fay ok merci. tey sama géer gi. may ma nag. waaw maman Aïcha. maa ngi génn ñëw. yaa ngi génn. mbaa doo sori. déedéet dafa am sama benn doom bu ma woo. waaw. boo xam ne maa ko yar ci bi muy xale ba màgg léegi. moo ma woo léegi ne ma naa xool chambre à coucher bu ma neex mu jëndal ma ndey faatu xuma. dëgg la kay moo ma woo lu léegi fa laa jëm nii. yàllaa gën a gaawee la day fay le premier ba la 31. maa ngi dem yow tamit nag lu la naqari ci kër gi yow maa ngi la jox néeg am na chambre à coucher am lépp am sa salle de bain ci biir. li ngay dem di fay ji néeg di fay ay ndoxu courant da lay sonal rek. ba ko mu toog fa lu sunu neex sama ko dàq ba ko mu dem. amu fi dara lu ma naqari mag day am yëfi boppam loolu doo nga tax may dem loo muñ nag ci àdduna day jeex. nguurug yàlla rek a dul jeex. waaw nguurug yàlla rek a dul jeex may. waaw. demal lu ci mën a dégg rek mooy nga dem. am paasal fii. yow moom bu doon yow rek la duma dem su ma fanaanee ji ci néeg ba nag bëccëg bu jot fii laa yendu si bu soobee yàlla. maa ngi dem. waaw demal jàmm am combat. kii dama defe ne ay nagam bu wér na. sama géer yaay géej gi. maa ngi nii yore na loolu paas lay. waaye ci fii nga jàpp nga sigi nga toog si lay commencé si kaw ba nga xam ne moom la diini ka tak iw ma fa jat ma las ma ta kam nag yàlla mustam. Aya même nga ci fii nga jàpp footballeur bi yàlla na ñëw yàlla na joxe yàlla na ñëw yàlla na joxe footballeur bi yàlla na ñëw yàlla na ñëw yàlla na ñëw. Adja Fall maasal noonu gi ñun ñaar ñëpp la ngay seetal dégg nga. sa bopp bi dafa ubbu de.
waaw ubbi woon na ràpp Adja kay. dafa mel ni dafa ubbu na sax laay wax waaye nag li sa bopp ubbu dafa taxaw fee def bopp buy ubbeeku ci wetu li sa bopp ubbu maanaam sa bopp fi mu ubboo mi ngi fay ubbeeku. alhamdulilah rabbil alamin. mu ne daf laa defal fii juróom-benni pettaaw taxaw nee na juróom-benni taxaw yi dafa taxaw def mbég ci yow waaw mu ne li sa bopp ubbu koroj kooj nee na mi ngi ubbeeku ba ngay mbég mu def benn ñaar ñett ba tey def góor gu tuut gu xees ci avion lay wàcc te bu wàccee ci avion ba pare ci daamar ju bees taq lay war te góor gi moom góor gi góor gu tuuti la te xees dëgg la. burum tur lay doon nag. ya mu ne xolal mu taxawal feppee taaw nee na yaa ngi sekk rek jigéen ju la bëgg nag waa ju sës ci yow nag te bëgg la lool jigéen ju tuuti ni te jekk jigéen ju rafet sax. macha allah man la doom day man mën nga seet Adja ma ne mën nga trop macha allah. mu ne boo génnee juróom-ñaari paquetu suukar bekk. waaw laa wax de. waaw jox ko jekk bu am tuuti taxawaay am tuuti bët rek. Adja sarax ko. loolu yi nan la ko nga jox. jox ko. nan la ko jox. yaa moom sarax bi sarax ba egg na naturel. daara yow génne sarax bi. génne sarax bi nga génne bu sarax. ma génnee ma jënd ko. waaw baax na sax baax na ba tey benn la rek xale yaa nga kër ga. dëgg la waaw sarax bi yàqul. sarax soosu nga génne. waaw. mooy firndeel ne góor gi su wàcce see fii góor gi yéen ñaar di ngeen ànd tukki yàgg beneen jigéen. ñaar ji am na. an tukki. sa buntu wërsëg nag ubbeeku na. merci alhamdulilah rabbil dégg nga. alamin. merci. sa buntu wërsëg ubbeeku Adja na. Fall tënk ji wasaa na bu wasaawul sax wasaawal ko li nga gis nga ñu billaahi li doon seet yëpp gis nga ko mais yow Adja ndek dang fànku nga de ndaanaan nga dangaa mën seet. kon sama géer kontaan. kontaan naa ci yow. lor bi taxoon nga yow ñëw ma. koy alhamdulilah rabbil alamin. jërëjëf yow kay Adja mën ngaa dem sa gis nga gannaaw lépp. kon day damay daal di daw. waaye daa doo mën a dem nag ma am gan gu fiy ñëw ngoon gis nga ki nga doon seet nii ki nga gis nii góor gu tuuti. mu fiy ñëw ngoon mu bëgg bu yegsee nga taggal ma ko ay maamam way ndaw. ma xam nga ne maa koy def ba mu neex. moo tax ma bëgg woo nga naar ci buuxante. mu ngoog na. bu ngoonee ñu def ba mu baax. Adja dafa ndànk yomb na torop yomb jalawatina ba dugg ca cere ja ñu reeree ko yow seet nga ba pare moo la fi indi woon seetal nga ñu gan gi sama gan la de kan moo ne la seetal ma demal ñibbi nit day doylu gan gi doo fi ñëw de waaw loolu nag laa lii moo may boole ak yow bul fi ñëw de. Adja Fall maa ngi lay xaar ngoon dégg nga sama gi na nga teel a ñëw na waay waay xam nga ni sa kër gi man kenn mënu ma fee tere. yow xam nga loolu. loo tax loo ko wax ren di nga ko wax déwén mu mel ni poupée ma naan ko dangaa dellu 18 ans nekkoo benn xale du fi ñëw de fii du fi ñëw Adja Fall du fi ñëw lu leer laa la du fi ñëw yow yi dama ne nga jóg ñu seet gi li ma tifli la génne moom mënu waaw nañ jóg dem solo moom xaar mbëri gan gi. ñi seetal mbëri naan dina am ak du am des fois mu am des fois du am ñoo yam fay bëgg na ñu yomb trop